waaye jigéen ñi léegi dañ lay tooñ jëkk laa mer di xeeb li nga leen di jox te di la yàqal xamoo sa bopp war na la de man de baal ma rek laa man noppal na la xamoo ko la neexal baadoo la nga boole ci rajjel la won la ginnaaw nga ne baax na jërëjëf. jigéen ju xamul boppam koo topp maa nga woon garam place loo doon def dama doon whatsapp koo doon waxal daa doon am waaye diw laa doon wuyu te da ngay topp mbandeer yi moom jenn jiin lay am kilis koros ko njiit lay la tilim fanweer du ko yor loo yor mu ne la sa yaay yurul dara jox ma lijjantiku ci yaa koy may lu mu jënd dara toppoo ko am personnalité booy bëgg sax war a bëgg ko am maanaam yàqalu ma ñooñu nag waaye dafa nii xut ci xol kuy taxaw ci buntu kër di tendeefal mënta jëndub sondel kooku wut sa fréquenté fenn jël temps teg ci yow yaa koy may sax crédit booy bippe naa la woo ma ak boo fiixee nag ma woo kooku ku ko jox sa mbir foo ko jëmee waaye ginnaaw nag lan la ñuy wax lu mu am ak kum doon ban situation la am luy comportement am léegi-léeg nga gis waa ju sol mbubb mu rafet yor ab cartable gaare oto bu rafet da ko luwee yor ñaar dërëm dugg ci yow ba noppi nag bis ñëw amul ñaar dërëm yu mu la jox nga naan damaa trompé te xam nga am na ñun dañoo bëgg alal boo ñëwee gaare oto rek sol jasineer bu rafet fexe nga ba lijjanti benn am benn abasanto ñëw taxaw loo wax ñu ne waaw sa liggéeyu ndaye sa ndaye la ko liggéeyoon kat mënoo woon a ñàkk am ku mel nii léegi ku mel nii kan ñu ne kon jigéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu dee fóotal boroom këram doqoog ndox gu wadd ci biir biy fóot doqoog ndox gu wadd dañ koy tabax kër ci biir àjjana mais jigéen ju dul fóot bàyyi say leew mu say we mu ne sàtt taxaw ca kaw doo fóot doo paase doo may sa boroom kër dox doo tontu lu neex doo sukk doo ne ko sëñ bi doo ne ko sang bi doo ne ko yaaram bi doo ne ko bàkki jëlewul rek moo doo mbayoo seexoo amuloo jenn war ma sa diggante ak sa boroom kër doo fóot doo paase jigéen joo xam da ngay mel ni cadre te jigéen lii tax ma am doom ju baax ñaar la nungu ak liggéey mooy nungoo fóot nungoo paase nungoo bale nungu gi nag mooy nungoo joxe sa bopp gis nga da nga gis ku yor lu ne gàññi mënta am soxna ndax ndeyam nunguwut gis ku yor dara yor jeeg ju baax ñooy nungoo dem ca marché ba léegi sax liggéey di ko jox waaye boo laajee ñu ne ndeyam ku mënoon a muñ la ku baaxoon lool nga gis ku yor dara ba nag fu mu dugg ñaan duñ ko am wala bu yoree soxna këram du dal gis nga kër gu dal mi ngi tàmbalee ci ndey ju baax waaye jigéen juy sëy joo xam ne sa buntu néeg rek ngay bale duy sa ndox denc sa siwo sa néeg kenn du naan doo xëy nuyu kenn di xaar ku la nuyu ëtt bi la ñuy daje di ndékki léegi-léegi kii ñëw na jóob kii na njaay naa nga léegi-léegi duñ ko waxante ku ne na foññ googu kër day borom bi day daw ba tas ta du am dara ndax yeewu wale xol yu tàng yi yeewu wale foññóoral di doore yeewu kenn ku ne ajum tuñam kenn du nuyu kenn xéewalug yàlla du wàcc ci kër gu mel noonu bu sëñ Mor Anta Sali daan génn bu ko soxna Jaara séenee day sukk ba ci wóom yi ba sëñ Mor Anta Sali jàll mu door a jóg daanu na ci teen fii ci xuru Mbàkke téye naw sakket waxtu timis yàlla si di ngelaw sëñ Mor dugg ci biir di jëlu takkeen takkuun xiin wi saqe sëñ Mor bàyyi ko fa yàlla si taw ci kawam muy ànd ak sakket bi daanu di jóg ba fajar sëñ Mor séen ko génn na kii kan la mu ne ko man la Maryaama mu ne ko loo fiy def mu ne ko Mbàkke yaa ne moon jàppal te néegoo ma bàyyil sëñ Mor daal duggaat néegam ne waaw kii ndax ni ma déggale naa ko yàlla sama borom jigéen ñi léegi boo yoroon na sàkke di ko téye di woote maa ngi ñëw la lay wax xaar ma ñëw ne ngeen ma yeggale maa ngi ñëw nijaay dégg naa la kat may ma jàmm aw sàkket xaw ma nu ko góor di jàppaloo jigéen man xaw ma loo fiy def ak sa loxo yi lu mu lay jariñ jigéen ju siis nag ak jigéen ju bon yaa ngi koy xamee ci dabam jigéen ju siis day xari dab rajax jàkk wadd gu gàtt gaak teel a yeewu gaak muulu xar ya bokkun ma leen sebet moo fi lujum yoo fi teg ñu naan ko nangam jigéen ju ngottu am sebet itam xar yi duñ doyal fi ne xar yi boo leen seetloo jigéen ju si saa yu aayee xar yi dañuy fori jigéen joo xam ne bu sa morom yi aayee lujum yi jën yi lépp day fees nga yëg ko lekk ba noppi desal ma caat yow boo aayee lu ne wenn xar nga cay sànni ba noppi dana marché bee neexut léegi-léegi nga dégg jigéen ñu naan lu neex du doy déedéet da ngaa ngott wàññil natt yi ak jàmbal yeeg ndawtal yi dana tax nga mën a yokk njëg yi te jigéen ak ayam lay waaja jigéen day waaja ak ayam waaye lu la jox nga wàññi wut foo ko dugal amul njariñ jigéen du wàññi njëlam
jigéen day fexe ba ku aaye sëñ Moustapha Falloum sëñ Modou Aminta nee na ma woon jigéen daa war a tànkub jigéen nag mooy ku aaye mu def ci sax ay dara te bu aayee kenn du ko tàngalum raxasu mooy boo aayee day fexe ba gaaw ñëw tàngal la jàppale la ci waay waaye jigéen joo xam ne boo xësee aaye doo lijjanti kenn doo faale kenn. léegi nag bari na jigéen ñoo xam ne duñ sañ ci mukk lu dul aw xewaam. góor ñu bari fi ne miin nañ dosi ak tiset ak wax si ak waal ak xartu am na ñoo xam ne seen yére sañse seen bisub céet la ko seen borom kër noppee gis lem nañ ko denc xew képpay tax ñu génne sañse defaru kuy sañse kay sa borom kër nga war a sañseel. léegi nag boo dul sañse ba yàlla may la wujj wuy sañse nga bëgg koo roy waxoon naa ko fi yaakaar na ndaw si nga xam ne kenn mënta fexe ba mu wax nijaay sàllawlu rek yàlla may ko wujj woo xam ne dafa jonge te rafet bu borom kër bi wàcc di ñëw bu ko séenee gaaw na jël karaaf bi seral ndox mi capp na ko buur makk di ko neexale buur makk la koy wax xam nga ne kooku jox na ko dara ji juréy buur makk waa ji tàmbali naan tàmbali féex ñu lalal ko basang muy beru di waxtaan aawo bi di ko muñ mënatu ko muñ fiir gi metti ci moom te tëmb lu may móodoo seexoo wol ma sa bàyyi yooyu rek la tàmb mu ne daal danaa sàkk solution ndax gone du jël sa bopp sëy di ko yàq kii naan buur makk négal ma it ma programme teel a waaj takku sànn borom kër bi wàcce ne mu gàttal ko ci buntu kër te daawu ko def ak ndoxam waaye moom mënta wax buur makk ndax xamul li muy wax mu jekki-jekki na ko am rasulullah won ko ne ko ku yilif Makka ak Madina fépp far yow borom kër kon koy dafa rasulullah kon jigéen dafa war a tàmm wax ju baax tàmm wax ju nooy tàmm wax ju woyof di ko wax borom këram. da ngay ñëw sañ sa toog nga dégg ko wax morom ji xool ko faar bu gudd bi dëgg la ak makk yi bi ma diw moom ndeysaan di wax di ko wokk di ko waxan di ko reetaan diw de toj na ñaxal faaram bii war na ko gerefaas bu njàmpe di ko wax boppam saw yiw di dem jëw moom na ma yàlla jéggal waaye jëw moom ci programme yooyu la bokk jigéen ñi te léegi-léegi jigéen ñi dañuy jëw yóbbaale ci borom kër yi seetlu naa lu yéeme fi ne ab sédd day ñëw cib koñ bu oto ba corné ñu ne sédd bi wàcc na jigéen ñëpp waddandoo daw buñ delsee nag ba toog kenn ku ne wax loo sedd mag la de ba muuraay gi dañ testanam wi kii de dojaram bi yàgg naa dox li ma seetlu ci moom de ñii ne ma jamono ji ana doj lu ko te doñ testanam yi li ma seetlu ci moom baaraamam yi xeesal bi daa maasiwul sax moom ma diw lu ko dugal ci lii loolu la ñuy waxtaane kenn ku nekk ak lam seetlu jigéen ñi loolu la ñuy waxtaane bu ko defee bu dee borom góor bu ñàkk fayda nag naan kon sama waaj ji foofu la dal sa waaye nag dama mënoon naa gën a seet mbiram xoola loolu bakkaar bi di yaat ñu di ko bokk borom kër bu ñàkk fayda kenn moom bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne araamut garaawut te mooy tuxal xabaar bu la leerul marché ba ngay jógee ak sam ndugg dégg ca beneen koñ ba maanaam mbaar ya bu dee mbaar yaa fi place ji li nga nekk ngay duggee déggub xeex ca mbaar ya ca fa sareet yi te gisoo ko fekkee woo agsi nag billaay tey xaw ma lu may dugg ay diw rey na ko lam ko dóoru xeex ba am ko jóge ca taximaan ñu laaj ko mun a xeex amu fa dañ doon xuloo nga ne man de Mati Njaay mii moo ma doon wax naan xeex ba te waxoo woon ne Mati Njaay yow yaa joxe information insisté ci nag xeex ba ca mbaar yi billaay damaa daw mbaar yi ñëpp kenn xaju fa ñëpp a daw ndax xeex bu metti ba fa am te dara amu fa joxe xibaar wax lu leeru wax lu dul dëgg xoolal ni mu xewee léegi Sénégal ngay xëy gis suba teel ñu joxe information balaa ngoon ñu sensé wat surtout ci réseaux sociaux yi